nege jukkoom moom nii dala fataate rek kii bu cagawee bu ni ya ndaw yi rek la topp rek di ña vundang rek bàyyi ka rek ka bala dox rek daa kaa gis mu naan nii si la xam ne daa caga na leen daw gaaw balaa mu di ñu fekk fii waaye bundang gi ceey ci koor la ma nekk de waaye ceey ay gi koor a yaay ah mbedd mi ni mu wiite nii waaw man maa jumi kat waaw ma ne gune yii gën a xooxo yaay sama bundang gi yaay bu mu ne yaay wuy yow lan la jugal lan la waa kii rey na de yàq na sama rakk ji de jugal dem hôpital waay wuy añ dem hôpital waxal ndànk ay salaamaaleykum. jóg leen Moussa Président Diaw la. Assez vous tous. dana ngeen toog. ku ne ñu ngi koy nuyu si turam ak santam. ñu ngi lay fay. ñu lay fay parce que ne si sa Pa Gundang ah Diaw ñoom lañu parce que ne si sa fii Sala dama andil Diaw waaw Diaw yow nan nga def ba Pa Gundang siflo man monsieur le juge ginnaaw bu mu nuyoo ñu fi toog ñëw man defuma dara dama romb Pa Gundang may dem sama yaay yónni ma nag rek noonu mu xëcc ma dugal ma si tabax yu yegg bi rek siif ma loolu kese nga jotee moom moo jëlee noonu rek siflo noonu rek dañ ko si war a tëj noonu avant ma koy gis da doon fecc après bi mu fecc nag muy tëya après am luy yëngatu foofu noonu ma taxaw rek mu dugal ma madame Diaw nga ne yow li doon yëngatu fan la yëngatoo monsieur le juge waaw li doon yëngatu daal si caay ji si digg bi la doon yëngatoo monsieur le juge kii di mu wax garaaw na de xale bi wax na lu rëy waaye bëtama sob nii rek ngeen di def di salme mag ñi rek bëtam moo sob bu bëtam sobul woon du yegg foofu Daalo yow loo xam si loolu monsieur le juge waaw man bu ma xoolee li femme bi wax léegi waaw dafa mel ni Pa Gundang bii waaw moo tooñ c'est parce que xale bi nee na léegi nii Pa Gundang avant mu la koy violé dafa doon fecc ran fecc mais ni muy feccee si biir caaya ji am luy yëngatu xëy na nag loolu moo daanee xale bu jigéen bi ba tax na moom mu gis tamit xale bu jigéen bi mu violé ko monsieur le juge waaw kii fukki kaso ak juróom-ñett mën nga ko teg si kaw ndax li mu def romb na viol merci beaucoup. Soxna Ndeye vous avez la parole. la parole man dama bëgg wax ni awa yow nga ni foo doon def sama yaay moo mu yónni woon nag awa bi ñu la yónnee natt ban heure lañ la yónnee woon natt ay 17 heures 17 heures ba ban heure 17 heures ba 18 heures awa yàgg na àndoo
man kese maa àndoon parce que daa am sama xarit boo xam ne damaa jaar seen kër pour ñu ànd bu gunge ma far yàlla ma dem fekk muy sangu. léegi yow loolu def ba gis paa bu ndang xaw ma. paa bu ndang dañoo daje parce que da doon jóge côté bii di ñëw muy jóge côté bii. après nag muy feeti muy tëya am luy yëngatu foofu man sax damaa defoon man xam nga sax li yëngatu si biir la la pour man daa am lu dugg si biir. mais awa yow bi la sa yaay gi yónni nag lan nga solo. man. body crop top laa solo. body yooyu kenn solo ko saay dana sol ay yére yu yiw ah sone nay paa gundang yow loolu def xale bi loo jotee moom o violé ko monsieur le juge waaw man dama doon dem moo yoon rek seet mu la ñëw gis gune gi di mu xooxee rek xooxaa bi daal ma rey tax ba ma songo te balaa ma songo nag boobu affaire bi nga jël ba si kaw dafa kawe ndax kawe en cette forme c'est le 6 paa bu dang mi lan la bëtëb di sori ba muy xool dënnu xale bu jigéen ji nga baal ma waaye xale yu jigéen yi ñooy sànne paay si tali bi xale yu jigéen yi ñooy sànne paay si tali bi waxuma ak yow monsieur le 6 moom na xaar bu ma wax ba pare mu wax c'est parce que paa bu ndang li mu def dafa danger kii amagul 18 ans c'est le mesure xale bu ndaw la mais tey yóbbu na ndawam après fan la jëlee tey ndawam lu am importance la xale bi wax soxna Ndeye kii wax na wax bu am importance objection. paa bu ndang bi dinañ ko tëj objection. dinaa pour ñu tëj ko si xale bi la. tëjee bu waaw. yow yaa fi ànd ak kële pour mu témoigner la soxna Maami waaw maami moom moo ko fekke woon. Maami yow ñu ne yow yaa jël sa woon xale bi de waaw maa ngi nuyu mbooloo mi fi taxaw nii di témoignage nii ku si nekk sa tur ak sa sant di jégalu ñëpp nag di baaluwaat ñëpp àq yow bis boobu nga veeree sama rakk ji su ma jàkkaarloo woon ak yow dama lay rendi peut-être objection. soxna si xanaa yow xamoo yoon yow dañ la tooñ ba pare nga bëgg tooñal lu waay mën a tooñ boo ñëwee ba ci yoon amoo droit taxawal nit di ko menacer. suba bu génnee lu ko manti del même bu doonul yow dañ naan yow la parce que yaa taxaw ci digg mbooloo nga menacer ko yoon boo ko xamulee dangay laajte ñu wax la nan la ak naka la beneen yoon bu taxawati ci biir mbooloo di menacer doomu aadama loolu kenn du ko def délit bu rëy nga wax noonu kii suba mën na génn fii dara dal ko même bu nekkul yow képp ku ko fekkee danaan yow la parce que déggoon na nga koy menacer pour beneen yoon moo tax ma di la wax loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. maa ngi jéggalu sama xol a tàng rek wante maa ngi jéggalu ñëpp baal leen ma àq bu baax. jërëjëf paa gu ndang yow ku la xool xam na ba digg ñi nga gàttee noonu ma wëyoo xale yi jiite nañ la nee na koñ bi loolu rek a fi nekkee waaw sa li nga yor nii moom nga war a wàññi lii nañ salaam monsieur le juge. waaw dama bëgg paa gu ndang mii nga yóbbu na ko prison objection. dañ paa bu ndang ci boppam ñun dañu bëggoon nga xam ñu xam ban pen lay tudd ci kaso bi nga xamante ne nii fa lañ ko war a yóbbu monsieur le président parce que kii li war a dal ci kawam dafa war a doon lu metti parce que dafa def lu ñaaw te ku yàq société bi mu nekk mag ñoo xamante ne ni waruñu leen di bàyyi sax ci dëkk bi ñuy dox ak seen sago moo tax ñu bëggoon xam kii ñaata atu kaso lay am ci kaso bi. est-ce que def ko ñeneen sax. Mais monsieur le juge, on dirait que tu as oublié. C'est la 10e fois qu'on vient ici de porter plainte par Bounam. Donc, on fait ou bien? ah oui paa gu ndang la Te l'avenir de demain appartient aux jeunes. Ay xale yu ndaw nga dem leen di leen sacrifier pour lan.
dañ ko condamné à mort. moo tax ma est-ce que def ko ñeneen kii ku ko gis ak yiwam nii comportement bi mu mel nii ku ko gis sax xam ne je me voyou là. mais moi accessoire te boo xoolee ba si biir xoolal lii si kanam nga xam ne lii jaaduwul monsieur le juge xoolal lii. nii la ko doon def na monsieur le juge loolu tax ma dem si baabu nag. bu yow paa bu ne nee na nga pàccal la xaw ma pikin. Objection. Moi je m'agresse avec les filles là. ah fii bii dañ ko def baax na. li ngeen di sol nii dara baaxu si. Ils sont pas corrects. lii ñëwul mbooleem rombee mag di sol yi sol parce que yi bu njëkkoon xale dafa daan sol lu yiw mais xale yi léegi solatuñu lu yiw. yow ba Paa bu tam def na erreur mais moom it def na erreur. observation. deuxième groupe. Personne ne parle ici. Paa bu ndaw yow nga ne da nga doon romb di nga tëdd ci kaw. bu baax kay. yow fecce boobu kay la ko nit ñi bàyyi. waaye loolu fecc ma bees. bàyyi sa yooyu ñun léegi fecce yi fi amoon bu njëkkoon moom la nit ñi fecce ba tey ba fi fecce yi amee moo tax jamono bi yaawu nit da daan fecce sànni ko si ginnaaw wala di sànni ko si boor bi nii mais doo ko jël di ko yóbbu si kanam ndax boo ko yóbbu si kanam xale yu ndaw bu ñu ko gisee seen xel day dem si lii li ngay def ni du yoon bu njëkkoon mag ñi dañ daan fecce ventilateur climatiseur comme ça nii la mag ñi daan fecce nii fecce mii la mag ñi daan fecce ah mais léegi da ngeen di fecce ay fecce yoo xam ne da ngeen di ñëw naan nii si kanam rek naan nii si kanam ah lii du yoon Sala kii nañ ko tëj 20 ans de prison alamaan ko 15 millions ndagam kuréel bii boo tawee si kooku wàññi na ko wàññi allez moo ko mu feere la. saa yooyu bëgg a dee sa gàttaay bi yow nag xale yu jigéen dañ wax si ñoom de. taxaw leen yow Saraka ji da nga wax bu sol lu yiw jigéen day sol lu yiw li moo tax xoolal dënn bii. Regarde-moi comment li moo tax ci biir yi ngeen dugg rek ak seetaan yéen maa ngi jégalu wante da ngeen kaa waroon a tegi daan kii li ñu ñàkk si moom si xaalis dafa bëri da ngeen kaa yóbbu prison wante tegoo leen kay daan. loolu du yow yaa koy wax yow ko yara na ko ko xam nga lu ma bëgg doole nga ñibbi soxna si nga baal ma bu dee Paa bu ndax sax kii jinne yi bu waytulee nañ ko dugg de ndax moom ni muy soloo nee baax. fi ëmbee daal man sama yoon. waaw bu lee baale fee boo demee ne ay parents mu koy ñu xool ko. seen amatul si Sénégal. li moo tax école yi ji di dugg xale yi xale amatul seen ah. solo xale amatul seen. solo yu bon yi ñuy sol rek mais éducation zéro Sénégal instant bi toll éducation zéro c'est parce que nit ñi pour l'instant nii talatuñu seen i doom ñu ngi si xew yi ñu ngi si ngénte yi ñu ngi si tuur yi ñu ngi si leneen ak yeneen talatuñu seen i doom kon xam nga lu ñu def nañ ramassé mais kii du koy génne kii du ma ko bàyyi noonu kii dama koy tëj day yóbbu kon day yóbbu. alors